Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidil mursalin wa imamil muallimin sayyidina Muhammadin Rasulillah wa alihi wa sahabatihi wa aqtabihi wal muhtadin bihadihi ila yaumiddin. Ikhwati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba'da hamdillahi tabaraka wa ta'ala, wa hamdi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nahmadu wala nashkuru jami' al-hadirin fi hadha al-liqa' al-maymun da'ina lahum Allah tabaraka wa ta'ala an yajma'ana huna fi hadhihi al-buq'ati at-tayyibah al-mubarakah miraran adidah li sanawatin muqbila. Amin. Huwa al-qadiru alayh. A khamna dañuy nuyu ñepp rek sant len gannaaw biñu santé suñu borom ak yonent bi mu bolel sallallahu alaihi wasallam sant ñi nga xamni ño tax ñu am li bon don ben benal dana yaatu waye ñu gattal gattal go xani mo gudd moy kinuy belal sant ci tiant gi kinuy belal tiant ci sant gi moy xam ngeen ko sama baye won sa ngeen motaliko moy zalika tiflul mudallal min as-sama tilka ash-shakhsiyatul 'azima al-jadd سيدي محمد المصطفى سي دما عارف ان دا فام ني نلو اوكي فام كو خاني بو تي ايغي دا ني تاتيو باغ باغ تاتيو بو تي نانغو نانكو نان كين باغ تاتيو نيب ني تك رين باغ ناو واي جيرومي تاتيو فوك جيروم اك يوي mom kay ñepp nañ taccu wala bo ñepp na ci yalla bu ci na nangul nañ ko ndax seen mbir wërte geey bo talagul kenn defugul dara kun geey amul kenen ku bëgg toggi ay bo xese duggal ba bare na ñor xom wa e ma nga ñew nuyu bi noon ci jital borom dekk bi suñu mak suñu xarit suñu soppé suñu magum talibé serigne dam djob el nako yalla sam samal ko igi deg yilimani dekk bi suñu xarit suñu mbokk suñu dom badjan suñu luné Haji Abdul Aziz Kebe waye tohal ci mom a imma yi nga xamni ñoo koy jappalé
takko nañ waye suma ci tuddé alhaji malik jo mu yobale ma gaay ci dess gaay gaay nangu nañ ko non defé nañ di beral nuyo yaayu daayira yo baayu daayira yi ñi ci man di ñew ak ñi nga xamni legi tank yi mayatu len ko waye ña nga yeen ñaan nek ci seen rokk yal na len fi yalla yagal té wañi degeure metti tank yi di nuyu mbolam responsable section bi président section bi lako tambalé ci mom ba ci membre cellule fi nek ñep waye wacc ci kade yi nga xamni ño doon def ndewenal bi wala ndewenal li legui danaka yep rek bi lañ ko bëgg santale té amna ci yo xamni li lañ sant wax deug yalla war nañ ko sét bu baaxa baax nga wa jël sam yenn sant rek diko jox ñep lool da Sénégal nangoko kon xalé yi yeena doon joxe ndewenal bëgg nañ ci seen ndewenal té xam ngeen lutax nu bëgg ci dañu japp ni Serigne Mohamed Mustapha ci bëgg na ci buñu japponi beggu ci rek duñu ci begg ndax dañu japponi mom lu saf yalla rek mokay begglo legi motax ñun tam suñ ko begglo rek japponi suñ borom beggna hada la ghayr lool rek waye fa idha ra'aita dhillan fa shay'u qa'im bo gisé tak ndé rek da am lu taxaw ñanim peccum liri bu nexé ku japp ci mbagga ja yaay ja kon sen moniteur yi sen responsable yoy ñoñu ñoy yaay ñu jappon ci mbagga yi ñu beral leen ñoom itam ciant ci lool ñu beral ciant gu mag gu am solo mbollem suñu invité yi nga xamni ño tew tay joge ci dekk yi nga xamni dekk bu nek bo ci demé sa dekk la yow wa motax ñom buñ fa joggé seen dekk lañ joggé ñew seen dekk danaka sax ñoo ni wara gëna xejj ndax la arab ba waxon ya dhayfana law zurtana law wajadtana nahnu dhuyufa wa anta rabbul manzili wa motax ñom ñomom lool rawati nak bindike ci cadre bi ñu organiser muy cadre da'iratul mustarshidin wal mustarshidat nga xamni mom bu kenn ka nekkon mauritanie ki nek senegalit bindike ben lañ bu nekké continent ki nek benen continent it bindike ben lañ kon gannaaw jant sona wala ngon jot ku nek manona tok sa barab waye nga yegg ni sañoko nga yegni sañoko wa li nga sañ te muy sawaru gal moy nga jog fekki sa mbokk yoy nga xamni ya ak ñom ben ngeen lula metti len ah lula amal solo lula amal solo amal la solo ni yalla motti ni di beral ciant ko xamni nekul rak ci man wa waye sama compagnon de lutte le moy imam samba diop son na joge dakar ba ñew nim koy defé di julli ci yoon gu nek waye yar yalla dik far mu tombé événement bi mu am solo lillah alhamd da son non lol nak motax sax nu xaway ya jog mom sax la bëggul mu jëlal ma kaddu waye nak hal bi lillah laaj rek mi defé ko ni da na am yeneen occasion ma do wax ni
ki tax nu am li tay muy Seigne Moustapha Sy ñepp ko wara sante way juru wone warna ko beral cyant ndaw lu ne warna ko beral cyant ndax way juru wone ki taxaw ngir sa ndaw gën sa dom gën war nga ko baye xel ndaw lu nek ki taxaw ngir nga gën war nga ko baye xel te mom taxawayam yep moy ndaw yi di tanef wax nga len ni mom moy l'enfant gâté du sel motax mu tudiko zalika tiflul mudallal min as-sama waye yentum antum talaa'u zalika at-tifl al-mudallal min as-sama lotax ngeen wara xam sen bop bu ngeen niro ak yenen kade rek yaq ngeen ko amna ko xamni kumuy se kilifa do melni ñepp dedet yisaf ñepp wër la saf li yëkëti ñepp wër la yëkëti wax borom farata nga te koy dox farata kédu la fekk fone ngay lambar lambar yi ha ndax ya ñeppay yam te mom yamul ak ñepp de ngeen la goram nga waxon ngeen yushabbihuni bil ba'd kullu mushabbih ومن ذلك التشبيه قلبي يرعد كو خاني بوكو تكل كين صاح موم ميغي تكل كين دي تيت داخ ليغي تيت لو موي يو كي دانسي بيغا نيك اك دانسي با غاي سوب كان كوي تكلل موكاي تيت لو موم ها يرنا باي خيل هم ها ومن ذلك التشبيه قلبي يرعد يرعد شنو لي رك واه لكن جيرول اندي واخناكو واخنا لا تخ وايي موم ميتام موكو دون تي دون كولوت نغوم لا في تيتو توب بي لنجكاي واخ ماك ني نونو ني Seyd Hadj Malik dafa ne ba talibé mé di wax ki dey dem munta ñak ki bu fi joggé nu ñuy def nekété ñi ngi ji ñëbbe bi ci nopp jaar ci bu mu amé occasion bu mëne len ki ma fi wootu dey duma ko egg fi ngembu dal di yegg dal sa dal soko wogante fim lay yem mo Alhadj Malik néna du fa yegg Seyd Babacar ci té ma mawdu la yanti khwanil hawala don té lolu bi seigne babak ci diké kenn wérantétuko kon lolu waqi' maidani la ki téra bi lu téggu ñepp diko gis seigne babak ci ñun ñu dafa wax ni seigne cheikh mo koy upp yi tudna ci xam xam tudna ci fit tudna ci ay ay non ak yenen waye serigne cheikh ko waxal bopam serigne babakar ci mako responsabilité fouf te koule op responsabilité mo la gën fofu la yam dina yam hein kon nonal tungo nga sut ko la gëla wal de serigne cheikh li mëna wax nako li mëna def nako la ci dess na xel ko yeggale akuk xeyte nak da ngay am xel ba nopi xeyte serie bo amé xel te serie wo xeyo da ngay wax yu jagul di def yu jagul ñu deug waye nak kon nak koku le goru capitaine gogule yalla nako yalla baye ak nun de wa muy wey di wey di wey di wey di wey di wey ak ngeerum ya
suko defé yeen kade yi buñ nelewé sax yeen ngeen deug yeena wara nek kade yo xamni su ngeen mag tuuti mission bi nga xamni mom la Seyd Mustapha yor te muy ndol mission yonentou bi fu ngeen ci nek bu ngeen fa duggé da ngeen fa mat la ngeen doon lu leen koy may nak moy da ngeen nango jang pire nak nango yaru pire nak nango liggey pire nak tek ko ci am kilifa pire nak te teggu ci ko programme am kilifa go xamni programme lu teurel bo wacce programme am rek yaangi joom appliquer le programme rek yow sa jaan lay wacc te su boba nak ko tolol nop bo deme fa ngeen dajé ci barké mom ak ci programme am kenn dula fa tané ëllëgit bu soobé yalla kenn dula tané té lolou mo am solo kon nak lolou ñu ci def xeb nañ ko waye bëgg nañ lu ñu ci bëgg nañ ci waye xeb nañ ko wa na moniteur yi di gëstu lu bare di ségg hmm wa sa kadé da ngay gëstu ségal ko jox ko mu naan lu sel su boba legui euleuk du reccu do reccu wa yalla nañ ci yalla jappalé begg nañ lol ci sagal bi ngeen def yalla leen yalla sagal ndaxit man neena leen man ken duma tuddé tiaxan dedet ma ngi begg bama juddo batay ken musuma tuddé tiaxan lu bax rek lol yalla dekk ma ngi ñaan yalla nek ci ba mu wuro suuf rek ndax bu ñuy sédé ñu sédé walé ko wa mo kon nak bi mom li mom luñ ma ci tuddé damay am fierté wa yalla xam nako wa ndax rek bëgg kilifa gi bëgg rek na japp na su bëggé rek suñu borom bëgg ndax su bëggé rek mag ñepp bëgg té loolu ci am solo kon nak yene ko wax legi wa nizamu yawmika la yafika li dhiqihi wa li dhiqihi ma fihi min ifahi ku ci nek boy yawo li nga am ba jant so mutul li nga programme mutuko te li nga engager war ko def ci bis bi fo nga jëm ko ci motali kon kuñ jox temps bu gatt demi temps bo nopi ñu la def ci lepp mag ña da wax naan silmaha amna liggey budul tabi kambo wa kon koko amatu lu amna benen liggey bu ko defé mani nak jang jëfé lay jariñ bu ne jangu bi jakka ci hmm ak liggey ba bu ma doon baxna lo nek apprenti bu mu bënd rek métier la gop bi ci la tay ñaw ci la keneen ci la ba jooni métier yi mat waye bu ci nek rek nang ko def waye nak lo cey def bam yag jakka ji jot ha defal li ñu tuddé pause waaw le sur place bok sur place mom moy affaire bi jall sur place bok waye pause mo gën parce que place da ngay taxaw di xaar nit ki jall pause nak dang koy def dem agni ba nga def ni nga pause dem julli ji Allahu akbar ya assalamu alaykum dal di ñaan yalla bekk nga delu ci la nga don def tax serigne moussa ne na julli le ci upp solo moy ba ngay julli fo joge ak bo pare fo jëm kon ku joge ci programme bu baax dem julli ji
jige wacc julli gën ci programme bax ce lepp jaamu yalla la té lool mom lañu programmé yalla nako yalla motali ah jaxna da naka mom mo ciëpp solo bali wax ni amna ko xam du lem tiaxal mok mok nu ko xani wessu na tiaxan waye nak la sajimu nafsi bi shay'in min al-batin ah hein ba muy egalé wax ja xam nga gor ga dafa ni señ babakar si فلا تقوى عليك النفس يا ضالة التقوى فكيف عليك تقوى تلنك فلا تسغو إلى خذف ولكن لجوهرة الكمال صغوت صغوة ها؟ لول ما جي أمصر تبسين بابا كسي yow day sabakan do la gagne mukk yow mi nga xamni yaay garabu ndangentanu ragal yalla wour bay fo tolliko sen budi ki ci ker gi serlu fi so beugé dag ci meñ mi lek waya garab ga nefa rek neena ci taqwa ya ci mom dag ra yalla wa ma ngi laaj nak ku mel nono nan la bakkan bi nan la bakkan bi di meuna gagner nan lay am doole yum la meuna gagner ni ko mang lay sédel nit do deglu kadjar kadjaré fer ay fer yu yeng né do ko deglu waye yow pere jowhat ko mari ñi xëc mom ngay deglu tok tok joju talat al haqq bil haqq an nasil al haqq bil haqq haqqi haqqi yo mom ngay deglu sa turundo mon naar bi wax lool la ilaha illallah walakin li jawharat al kamal saghawta sahwa sahwa jama ci neexna ndax saghawta ku ne man nako waye sahwa ji namu koy deglu ba nga xamni suñu indi won fer yépp diko yëngal fi mom du tax suñu babu ko ci dekk babu yombul de waaw señ cheikh ci mbour ga ñu ni ko bu nga fa démé fofu dañ fay teug ay kasselor ba li ngay wax duñ ko dekk mu ni waaw ñun yool yobunu fa xam nga li la yobbu fa barab mo am solo waaw ci musta dafa ne won jakka ja bu ngeen fay dem leen fa ngir kenn dong dem na fekk leen fa ñepp waye kenn yobbu leen fa lolé problème bi bu la diiw taxay dem jakka rek affaire bi dess na ay kenn ko kan ak kum yobbu jak ak lu fa way meuna def yow bo demi la nga ci soxla dang ko jël dem ene yalla bo le dimbali kon beg nañ danaka lolou lañuy wax ñi ngi sante soxna yi bu baax di santane sun soxna yi bop yi ndax kuñu xama kuñu paré ni nak legi da bu jëk ñi daan jël musique madam yi dendal leen waye daara ji mom daan ñu koy teurele motax ni baax na kon soxna yaangi ni ah tawarkal yalla nañ ko yag bok def ndax soxna yeen lepp lu ñuy def bu leen ta mënon jittal ni jittal leen waye suñ ko mënul ñu dend ak ñom rek ah ñu dend ak ñom rek ah dend ak ñom rek xawma ca 1983 ba daayira bi doora taxaw minima gor sangam la biñ ko laaje ne ko wa daayit musajji mom fum jëm mu ni jëmul fenn ne ha maladi sama yaram tang na wa alhamdulillah munji sahibin nuni mukawwin al amri bayna al kaf wa nuni معطي الخليفة ما أعطاه من نعم طب كنون بيقل دال دي فأي لوم على خوم بمجلسهم تبادل الذكر أغناهم عن الدون أي لا هنداتهم شرفا
yamsina hadhuhum mustarshidatin manam no bok maydan bi waaw jaxoso won nak dano and jaxoso won de dano and organiser ko bu jek nak waaw rang fe ku nek nek ci dawrihi fi dhillihi wifqa al mashi kon nak yalna yag ci nu koy def ni becc photo de famille bu becc ba ca yowmal khiyam ba goor gi wax ñepp yalla bu ken manki yalla bu ken fulu ma japp ni mak minu daan orienté fi te tok fe dinu setan japp na ni big na tay ndax ñaar ñet ku begal ku aju ci seydou hadji malik hadaram day beg rawatina ku begal seydou mustapha sibbi day beg rawatina mo wax len lo xamni titeur taxul mo wax len ko man mi kep nit kuma begal mom day beg kon gundigi simple na ni waye amna solo kon nak yalla yalla motali amin ay yen nak bi ngeen may jox cadeau nak tanal ma khalifa mbou kokku benen affaire la ala khalifa nak sama way sama jarbata ak dom ak yenen waye day leg leg day gis tere bu baax rek mu daliko jël yonne mako may mako barki dem mu talif ab tere dal may yonne ben ah lolou amna solo di ñu deug na ci gaay ñuy def lu mel non te lolou amna solo yalla yalla koy encourager koy encourager ah ñun ku yëngu rek ñu encourager la ko defé li nga wara def waaw encourager orienter dimbali ci xalaat lolou lañ waral nek ñun ñep wa té yeen abaahis bu baax baahis lu baax wa non lay yeme nak yalla yalla japp ci mom jambar la lool amna oustaasi non lay mel amna benen su kenen ñëw re mo wax ci koku way dal amna solo ama man gor gor lu ak rek ñun ñep ñu takku ci benn affaire Serigne Moustapha mom la no mag ni bolel koko na leer ko ne nak kiñ la bolel boko xewé nañ def nga hay lu deug te man day musuma nemiku lu soufé ki Serigne Moustapha wala luy manki musuma ko deggit waaw bamu gané aduna ci téwan bu fiñu tollu té lu mu def moy lu mat nak dama ci xam lepp mënuma ko wax ci ay fan waxuma la mo ko wax ci wér waxuma lay fan kon kay bi mu ñëwé ba fi di dugg penc mi mu summi dalam nab jaar fi utuli kër ga dik ba fekk nu ci biir ki bañu tok ñu nga ba dalé mu nuyo xam nga bu ngi sé ko dina di yeuf sol sa sun dal mu nuyo ba paré jalé dal di wax li sax musumi dal lam muni goor gi da ngay défé talib da ngay défé ni mukhaddamu serigne babakar si rek la goor gi dafa bok ci khalifa cheikh yi mani motax man bimay duggu penc mi ma summi sama dal yor xamna ñi ma andal dañ ni lutax ay daf ma woor ni ku jaar fi rombu jakka ji jëm ci kër goor gi ba yegg da nga tek sa tank fu goor gi tegon tankam te goor gi ku tek sa tank fu mu tegon tankam yalla mën la ci asoy han kon na mu wok goor gi mo ne won bëgg na dem tobi mo gëna yomb dem na tobi wallahi alhamdu tobbe ngok tobbe ngi ni bo no ngi ni kon ci fin bi ñaan gi dañuy dekk yalla loxay barke yonentou bi daraje yonentou bi suñu barke serigne ak barke suñu gor gi dañu am ak gor
ah mam cheikh ma sama goor gi ne nu ci bolé kenn kon nak bon kon kon sa goor gi bok deng legui talal loxo nu bolé xol yi ñaan yalla li gëna bax ci nun mu defal nako ah leg moko xam di mu defal nako non ko ñaan dakal ñu yépp ay fu yiw nek mu xëccël nu ci on doyal ci lolu ko ci lahaza rek lan koy fast ci sunu xol mu dal di soti dul ñi jabatu fi de la bëggone yam képp nak masha Allah wa bi ci barab bi wa ni dal la kon nak bik nañ dal bik mu ta wess bikti ñu gat ñu ko dal di yewal fi yamnon tewe julik dewen te bala bogo nu yok ci bir yok ci biti waw nu togat ci ay barab waw kon nak fekke amul luñuy waxat ñu ñaan ay ca na de sunu responsable moral sunu serigne moy ne won fatiha ak salatul fatih ñu koy romb fofu ci lepp nga ci wallahi lepp nga ci waw salatul fatih seigne babu ko si neena bakkar nit ak ginne adama ba legi neena man nako labal man na labal seen bakkar seigne amadou sall la no waxal gessu gor gi ni ko xam nga labal ma ngi nak bu len seigne babu ko si ñoomi laaj laaj duñ nango xam dañ nga am ko xam nga labal ko ni ko labal xam nga ni mos ku nek ndar dug bato jeegi dem xexi europe ba ñew xam nga ni xam nga lab xam nga labal yi do am wala waye nak bo nek fi ñom do xam da ngay reer rek bo reere rek dañ lay indi lo xamutoni yu bari yo xamuton bo jeme xam nak buñ dugalé code bi rek nga buñ ko dé rek nga ñak mën ko labal degu ñu diw lam na ci geej ga mën ah kay mën ko nonu geej gi di labalé jëm joju mën na ko salatu fatih mën na ko labalé bakkar yu tu ginné ba adama ba légui motax nasiril haqq bil haqq ñun koy jang nak rek nañay jang texte bi dal mo ci am solo wa li ci nañu bayiko ak seeni borom waaw بين البحر والنهر حكيما يرى في البحر والنهر ما جلا والله يرى فيهما معنى الفريدة ما شاء الله إذا كثرت تلك المياه تنظف جسما أو تصفي له ذيلا الله يندسان والله يندسان جهنا نقول ألما ألما على خير يسير إنها رأت قبل خطبة اليوم في مهده شبلة وعيدو فيام ممكن يكون ندي خول رك موجود يا اي واي لير باغي ني واي نيكتي لي لير بي موي سانغو نيب ديم توتو رك موي سين خطبة واو لو واي دي ووتو سي يالا رك بو جارو سي موم دو ديم سبيا ممنعا لما حوى عشرة شبلة أدرك العشرين وليها تبني له القول والفعل والله ديسان ادوين تاج سين بابا كتوعي لا اله الا الله اكسن شيخ كي من خوما المادح والممدوح ايهما اعجب خومك كي تاغ اك نخ موكو واخون فسارك ممدوح ولو كان مادحا تدخل اوسان وصاد nan ko bayino neex na ba nopi aw sun ko ne dañi mamu ta awaya na bax nan ci hmm ki la xamul mi la ta dedet wala ndeysan ah kon nak nanu ñaan nak man xamoon ne sama camera ba nga yapp nanu ñaan kon na nanu jang ñaan gi ñepp lañuy tewlu rek ah nañu yene nenañu yene wala ñi def examen nañ leen yene waaw ah yene itam nay jam bu bax wa
ndax ci metti la bok mu bax ndax jurgé xalé yak way juri xalé ñep ke katon sun borom acha bismillah kon ah rajim bismillah